rabta aw ma xam-xam waaye min ko ku ne xam na ne yow la waxoon naa leen ci commencement yi wax bi ne ku mat ku mel ni bàyyi ku mata di ku mel ni man buy wax waxam yéenay baax seen baax dégg li ma bëgg te wax te dimbali ma ay jotewu ma wax ak bàyyi waaye moo ne àlliloo nii ma koy dimbale ci wax ji bayti bii neen ko setantal bim nekkee ci xat-xat yeeg jafe-jafe mbëggeel gi mu bëggoon yonantu moo ko dimbale ba mën a jàkkaarloog moom na ko laysa lil yawma xalilun xayru ma minka ataani tey jii kat rasulillahi aw ma benn xarit ñëpp ba neen ma ngir ni ma la bëggee képp ku ànd ak man rek yaa tax mu ñëwal ma xam nga ne bàyyi pertul de ay nit ñi juddoo Sénégal bala di la yedd ka génni ak jàquloo nga jàkkaarloo yonent bi mu jox la ay nit yu ànd ak yow moo tax mu am Sëñ Aliou Cissé moo tax mu am Cheikh Omar Touré mii ma teg fii kii mooy suma sëriñ man kii mooy Cheikh Omar Touré kii mooy Cheikh Omar Touré radiyallahu anhu waaw moom mu ngi nii غير هذا قد قلاني عاذلا لي كل آني Baay Ñas nee na ku dul ñii xayru haza qad xalaani lu dul ku ma ñëwee ci yonent bi ci jamono yii may bind bii di wax ji bañ na ma ajilan lii kulla anin jamono bu ne nag ñu may yedd di dem ci suma yaay di ma booleeg moom wax ko mu bàyyi li muy def di dem ci sini fu ne ñu dugg fa kenn rek ma comprendre nekk ak man ci jàmm mooy ku ma ñëwal jugee ko ci rasulillahi kon ñu déggee ci ne képp ko àndoon ak Baay yonantu moo la tànn jox la Baay Ñas ci wax ji leen koy déggee bii nag coono amoon na métti woon na maxa Baay Njaay métti woon na مزقوا جلدي جهارا أخرجوني من مكاني mu ne masaqu xotti nañu jildi sama der bi jihaaran ci ma janook ñoom xotti der mën na nekk jëw mais daf ne jihaaran may janook ñoom ku teew jëwoo ko kon den koo gaañ axrajuni génnee nen ma min makaani suma makkaan waxut suma kër baay suma place leen ma génnee su doon kër baayam moo ko fay génnee baay dafa dégg wax da ngay dégg ñu naan génne neen ma suma kër baay musuñ koo génnee kër baayam moom kër gi de bu baayam dee nag ñoom moom kër gi moom fam ne dafay am àq ndax alalu miraas la kon makkaanam place ba mu moom leen ko génnee na wax ji leer bu ma déggate kenn génne neen ko kër baayam kon day mel ni baayam a ko génnee Maam Alaaji Abdoulaye musta génnee Baay Ñas musuñu am réero musuñu am problème Baay Ñas xolam dafa sedd ci baayam xolam dafa sedd ci doomam moo tax waxut ne génne neen ma suma kër baay fële def noonu fële dafa lu mu waxoon rubba sinwin la wax sumay doomi baay fii mu ne min makkaani ci suma makkaan baay dafa dégg fiq xam li muy wax xam duraam fañ ko génnee moo ko moom ndax bu sa baay dee la nga doon yaa ko moom foofu palaasam la mu ne axrajuni min makkaani ngir suma makkaan kon Baay Ñas radiyallahu anhu nee na xotti neen jëmmam ci janoo man nag bi ma déggee bayti bi daf ma jaaxaloon na ma ne waaw fu mel ni kër Maam Alaaji Abdoulaye Ñas nga xam ne ñëpp a baax kër Maam Alaaji Abdoulaye Ñas ñëpp a baax man de fa la taxaw waa kan mooy yedd Baay Ñas di ko xas di ko doyadal di ko génnee di ko dàq ba di ko génnee palaasam
bay xotti jëmmam ma dem ci benn kilifa gu mag duma xaw ma ndax bugg na ma tudd turam mu ngi dund ma ne ko masaqoo jildi jihaaran laa bëgg a xam lan la mu ne ma Baay Ñas daf doon jàpp pour julli ji maanaam masaqoo jildi jihaaran bi man dama ko topp ba laajte loolu nan la demee kan mooy xotti yaramu baay bu rafet bi maanaam ni yàlla bindee Baay Ñas nga xool ko di xalaat masaqoo jildi jihaaran ak ni ko Baay waxee ma laaj ko benn kilifa gu mag mu ngi dund ba tey waxtaanu néeg la woon xaw ma woon ndax bugg na ma tudd ci turam mais xam-xam bi laay wax man dama leen di leeral masaqoo jildi jihaaran bi gis naa ay mbokk yuy tappale naan mooy jëw c'est pas jëw buñ bëgg a defaral kenn ba weddi bàyyi ñun lu Baay Ñas wax dëgg la nam ko waxee dëgg la seekaak c'est-à-dire leen ci dut am ñeseen gi ñeseen la loolu c'est autre chose mbokk la su ma yoon nekkut ci ñeseen gi man su ma yoon ci bàyyi la ne ngir yàlla mi ma booleeg moom point bugguma sant ñas te duma sant ñas su ma siise gii moo ma gënal ñas su ma baay moo ma gënal beneen baay jur ma yàlla gi ñu booleeg baay képp la ñuy lijjanti bu dul woon Baay Ñas fu nekk ñas bu ñu fa demee dañ fay lekk ceeb wala ñu lekk fa jare ndax ay kal leen amuñ fa benn soxla ndax lu dul Baay Ñas rek mu suñ kër baay baay rek amul suñ kër baay mbaaxang suñ kër yi jomang fa personnalité nga fa diine nga fa sunna nga fa lépp ak fa waaye nag wax dëgg yàlla amuñ Baay Ñas ñàkk gi ñàkk baay nag moo tax ñu wuti baay mais du ñas gi leer na ma laaj kilifa googule mu ne Baay Ñas daf doon jàpp benn xale jël xeer sànni ko Baay Ñas mu dal ci baaraamu tànkam bu rëy bi baaraam doojoor leen koy wax su ma juumul ci wolof baaraam bu rëy bi weewu Baay Ñas bi xotteeku mu ngi doon jàpp deret ji di tuuru mu yónni ay taalibeem ñu jàpp ko biñ jàppee xale bi mu dem soox ak deret jooju julli ba pare gàddu xale bi ba ca mag ma mu ne ko kii lum def den ko defloo yar leen xale yi mu bàyyi fa xale bi delluwaat néegam toog loolu biir kër baayam la lew na ñaseen xale boobu sànni woon ko xeer xam neen ko waaye waxuma la moom may waaye ñi bokk ci moom yëpp kenn tekkiwul dara foog naa ne Salaam ak Cheikh Ibrahima Niass moomu noonu doomam mi dóoroon ma foog naa ne ñoom ñoo sànni woon Baay Niass xeer bi man ñoom laa koy tuumaal parce que ñoom tekkiwuñ dara Medina Baay duñ leen laaj masala duñ leen ñaan déppa maanaam ñi ma dóoroon Medina seen baay moo sànni woon Baay Niass xeer bi masaqoo jildi jihaaran bi paa bu bon boobu la kooku la tekkiwul dara benn doomam tekkiwul dara ñoom ñëpp ay xaraamati njaay la coow lu dul jeex la nag kon masaqoo jildi jihaaran axrajuni min makaani duna dhanbin ghayra anni hubbu taafi janaani mu ne biñ xottee yaramam bi Cheikh Ibrahima Niass ak ñoom Salaam doomi Baay Laaj Mot Seynabu yi dóoroon ma ñoom laa wax ne ñoo xotti woon yarami baay bi ñoom biñ xottee yarami Baay Niass bi def ko lu def ju bon jooju nga xam ne moo tax tekkiwuñ dara ba tey axrajuni min makaane ñu génnee ko palaasam biñ ko génnee palaasam nag mu mel ni dafa am ñu curious out of curiosity ñu ne ko bàyyi lan nga def mu ne mun na am ñu sosal ma nag waaye duna zanbin ghayra anni defuma bàkkaar de man defuma bàkkaar moo tax ñu xotti suma yaram bi Cheikh Ibrahima Niass mu Baay Laaj Mot Seynabu ak njabootam li tax ñu xotti suma yaram bi defuma benn bàkkaar hubbu taaha fi janaani bëgg yonent yàlla Muhammad mi taaha ci suma xol bi rek leen ma génne waaye defuma dara gis ngeen yéen taalibe Baay Ñas yi man yéen laay wax ndax bokkuma ci dama cee bëgg a bokk man matuma taalibe Baay dama yées waaye yéen taalibe Baay dama bëgg ngeen pànk dama bëgg ngeen di défendre seeni idée ngeen doon góor ak jigéen ndax Baay Ñas moo ñu ko jàngal gis nga li mu wax yépp li mu daj li mu wax yépp ci fu mu jaar li mu wax yépp déglul lam cay teg faaw ngeen pànk pour mën a dund surtout ci àddina bi ñu nekk
déglu leen Baye Niass suñ sëriñ wa ara law mazzaquni ndeysaan bi mawadin wundawani mu ne wa aralaw mazaqu jàpp naa ni même buñ ma xam nga àdduna bi India ñoo dàq defar jaasi Indo Baye Niass nee na suma doomi baay yii ak nit ñi bañ ma nii bay xotti suma yaram bi buñ demoon ba Indo commandé fa ay jaasi ñoom ñëpp ñu tiim ma di ma caw ba suma yàpp yi di dagg ñuy dóor ñoom ñëpp ñu di ma dóor di ma xotti ak jaasi bu jógee ko Inde man Baye Niass lam yanaalu ma araadu wad madada wa kafaani kon it lam yanaaloo maaraado duñ musa am luñ bëgg ci man lan leen bëgg ci man ma bàyyi yonent bi xad ma daa zaawa kafaani lii wëy na maanaam loolu it's impossible Baye Niass nee na buñ demoon ba Inde commandé ay jaase di ko xottee suma yaram bi pour ma bàyyi li ma nekk weesu na mënul nekk wa kafaani ndax li ma ne daf ma doy goo xam ne xotti ma jaase jox ma lem laa yemale bàyyiwuma kon taalibe Baye Niass dafay dëgër bopp ci dëgg taalibe Baye Niass bu nekk ci dëgg daf ci war a dëgër bopp taalibe Baye Niass bu nekk ci dëgg dafa war a pànk te défendre ay idéem ci suñ sëriñ Baye Niass leen ko gisee te suma maam sëriñ Baye Niass noonu la meloon pànk la woon boo xam ne du tooñ waaye kenn du dugg ci moom maa ngi ziar xalifaam Cheikh Mahi Niass mu sëriñ Baye Niass kër ma jabel maa ngi lay nuyu ni nga toll ci Baye Niass ak yàlla yal na yàlla sàmmal la boppam dëgëral la te wéral la daggal la sa gat ak bépp noon may la sant yàlla ci sa mboolem soppi Cheikh Mahi Baye Mbaye Niass kër ma jabel na nga xam ne man sa doom laa sa taalibe la na nga xam ne ku la sopp laa ngir sa baay man ku bokk sëriñ Baye Niass bëgg naa la am naa ci ay doomi bàjjan nag kenn ki Cheikh Ibrahim Khalil la tudd he is a imam in UK kenn ki Cheikh Ibrahima baykat bi al Kawlaxi am na Seydi Habib bu Adja Ndey am na Seydi Aliou bu Adja Ndey mu am Aji Yaama waaw mu am Cheikh Tidiane nit ñu baax la Adja Ndey am doomam yëpp yàlla neen barke fu ñu mën a ne yàlla na seen xol sedd Adja Ndey Cissé yàlla na yàlla seddal ay yaxam te yokku leeram nit ku baax la suma bàjjan la moom surtout Serigne Baye Niass moo leen jur waaw léegi xalifaab Serigne Baye Niass bi nag moom laay nuyu di ko ziyaar woy yi may woy neex na lool oustaz Omar Ñaan tabi bi moo ko woy kooku taalibe sàng njaay la yàlla na yàlla wéral baatam te may ko jàmm bi himmati Cheikhu Tijaani bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama waaw wa araani lastu ulfa taiban marwa al awaani Baye Niass nee na wa araani lastu ulfa kenn duma mës a gis may tuub laa ilaha illallah moo assuré nee na gis nga wax ji ni mu bëree ñese nii ku ne naan ibra sëriñ si di gas ñii di suul ñii di def lu leen saf ñuy xotti suma yaram beeg nangu sumay mbir ak génne ma suma kër baay lépp lu ñuy def maa ngi leen di xamal ne defuma bàkkaar yemuma ca waaye àdduna du yàgg ba ma tuub taiban maral awaani te it duñ ma mus a gis ma dellu ginnaaw duñ ma gis ma tuub duñ ma gis ma dellu ginnaaw kenn musta gis leetar bu bàyyi ne maa ngi tuub waa ku mel ni Baye Niass bu ko ay doomi baayam bañee yow sa doomi baay bu la bañee lu mu leen naqare
sa doomi ndey bu la bañee lu mu leen naqare sa dëkkandoor bu la bañee lu mu leen naqare te doomi bàyyi Baay Ñas ñëpp a baax ñëpp nit ñu yiw leen ñëpp nga aljanna ci suma njortu bu rafet duma ci xalab duma ci sànni kenn waaye bañoon nen ko ba xotti ko ba génnee ko moo ko wax Baay moo ko wax muy dëgg waa kon ku sa mbokk bañ santal yàlla xamal ne ku la gën bañoon nen ko waaye nag defut bàkkaar bàyyiwul buñ indi woon jaaseeg endo di ko dagg du bàyyi fa la tolloon mu teg ci ne wa araani lastu ulfa doo ma gis mukk may tuub taiban marral awaani may aji dellu ginnaaw mukk ci bëgg yonent bi ci topp sunna ci xamle yàlla ci wax laa ilaaha illallaah man Baay Ñas ma tuub ku may tuubal looy tuub danga koy rëccu te du ma rëccu topp yàlla di kon taalibe Baay Ñas dafay pànk dafay mën a tontu bu tontu jotee buy wax na wax dëgg na am fit te tegu ci yoon wa xam ne bëgg Baay Ñas de gaynde la njaay gaynde su dee nelaw ku ko yee mu reere la ku ko yee mu reere la moytul ma ndongol Baay laa ilaaha illallah ànd ak Baay di ragal pour la noo mën a toll boo ma tooñee damay fayu bu leen ragal bu leen kenn ragal loo da ngeen di ànd ak Baay te muy dëgg dafay doy عللوني جيرتي من ذكر من يان المثاني li waral ma ñemee taal live di ne damay jéem a wax di firi téere Baay moo ko wax mu ne alliloo suggli leen ma jiirati yéen samay dëkkandoor alliloo suggli leen ma jiirati yéen samay dëkkandoor man zikkara ci tudd ki nga xam ne yatul masaani moo jàng Faatiha Baay Ñas nee na ñun dëkkandooram yi ñu dëkk ci àdduna bi nin ko dimbale ci tagg yonantu bi kon yéen ñëpp wax leen Baay yaa bëgg yonantu bi man dama toog ma ne ko Baay yaa bëgg yonantu bi Baay yaa bëgg yonantu bi Baay yaa bëgg yonantu bi rek continue suma dund yàqalu ma dara te boo ñu noonu àlliloo nii Baay yaa bëgg yonantu bi man noonu laa koy dimbale روحي نصفى لي وحماني raddi dooli waxee leen zikrahu hiina safaali wa xamaani ki nga xam ne moo ma sellal wa xamaani te moo ma aar waxee leen ko Baay Ñas toog na fii ci kaset ngeen koy dégg mu ne booy tagg yoon boo ne tàmbalee mbaay rek bàyyil tagg nga yaa ñun tam neen waxal Baay ne yonent bi yaa baax yonent bi yow la yàlla tànn waxal naa ko Baay waaw moom cofeelam moom da kenn dafa xamul lan la raddi duul yi ñu ne lan la mu ne zikrahu hiina safali wa kafaani taahiban ndeysaan lastu adri man qalaani dégg nga Baay Ñas mu ne wakafaani taahibban wakafaani doy na ma taaha yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam hibban ci cofe lastu adri man xalaani déet may xam ku ma bañ moom la waaja waxoon dégg naa yaa baax ba yaa bon safatuma Baay Ñas nee na mbëggeel gi mu bëgg yonentu daf koo doy ba xamut ku ko bañ maanaam yow yaay bañ Baay Ñas xam ne danga ko bañ sonn ci waaye moom yëgut la lu tax yëgu la lastu adri lu tax yëgu la wakafaani taaha hibban mbëggeelu taaha daf ko doy gu yegg ba ci xamut noonam xamut noonam de lastu axsha kayda aada in wala jawra zamani dégg nga lii mu ne lastu axsha kayda aada in wala jawra zamani mu ne lastu axsha ragaluma pexe ay noon déet may ragal pexeeb noon Baay Ñas mu ne ragalut noon bu ko pexeel moom ragalut loolu wala jawra zamani ragaluma yi jegeeg jamono xam nga yenn saa ñu ne safooru ngaana xaar ko ci lan ci wiraas bi ñu ne ku mar xaar ko ci lan ci poti ndaal bi suy waree naan Baay Ñas mu ne ragalut loolu foo ma xaar doo ma fa fekk
loo ma pexeel ragaluma la lastu axsha kayda aadain wala jawra zamani ragaluma it jegeeg jamono comme ñu dem ma nga ne non bàyyi ko dinaa ko jàpp bàyyi ko amul solo Baye Niass nee na loolu sa soo koy dem man ragaluma loolu parce que ca la ma ne ak fa ma jëm ca ka may yegg mooy rasulillahi yow loo am ak noo mën a doon ragaluma la soxlawuma la maanaam kon ci Baye Niass la ñu war a jàngee ne nit ki sa focus rek ci nga nekk gis ngeen man ni ngeen may gis nii damay bëgg a nekk taalibe Baye mais doonuma ko mënuma ko mëtewuma ko waaye ci li ma war a ne rek laa ne man su ma xëyee ci suuf ci li ma war a ne rek laay ne duma ca yokk virgule duma ca wàññi virgule ci li ma war a ne rek laay ne lu nit ñi xalaat ne ci laa war a ne nekkuma ci man ci li ma war a nekk ci loolu laay nekk ni ma ko bëggee noonu laa koy defee ndax góor gii ngeen gis muy Cheikh Omar Touré moo noon ha barakalla àdduna ñaari cër la bi la yow bi la nit ñi seen cër moo da wax yow sa cër moo da jëf saa yoo xëyee jëfal ci wolof moderne mu ne àdduna deux parts la benn bi nit ñi benn bi yow seen part mooy wax yow mooy jëf-jëfal mooy suma góor gi Cheikh Omar Touré radiyallahu anhu nit ku baax la nit ku topp sunna la nit ku yéeme la ku bëggoon Baay fa makaani fi zamaani wa zamaani fi makaani yaa faatu daa boo Baye Niass li mu wax xaw ma ko de mu ne fa makaani suma makkaan man wa zamaani mooy suma jamono wa zamaani suma jamono wa makaani mooy suma makkaan man xaw ma lu mu ci bëgg a wax xamuma lu Baye wax mu ne jamonoom mooy jamonoom mooy jamonoom makkaanam palaasam mooy jamonoom mooy palaasam loolu mooy lan moom moo taxoon waa ji na ko yaay sëriñu dof yi moo tax waa ji na ko yow yaay sëriñu dof yi kon xam ngeen ne suma makkaan mooy suma palaas mooy suma makkaan nu ma ko mën a comprendre fa makkaani suma makkaan fii zamaani mooy suma jamono wa zamaani suma jamono fii makkaani mooy suma makkaan man de xaw ma ko wax dëgg yàlla waaye ci firi arab rek mooy suma makkaan mooy suma jamono mooy suma makkaan léegi nag lan mooy makkaanu Baay lan mooy jamono Baay ba makkaanam dugg ci jamonoom waaye jëfalee jamonoom duggaat ci makkaanam ñi ne noo temps ak espace noo Baay moomu temps Oustaz Omar Niane nee na loolu mooy ëppul yeesul mais daal ci gàttal man xaw ma ko xam nga xam-xam lu ci gën a neex boo xamul neel xaw ma man yegguma ci xam lii lan la xaw ma waaye daal Baye Niass mu ne fa makaani fii zamaani mu ne waat wa zamaani fii makaani bàyyee ko wax lum firi xaw ma sang barhaamu yàlla nga gudd fan non damay leeral ne man duma taalibe sang Njaay non te duma ko musa doon man taalibe Cheikh Omar Touré la dama bëgg sang Njaay maanaam xalaat bi ma ko xalaat moo seddal suma xol ni ba ma yuuxu mais bu ma kenn wax léegi taalibe sang Njaay la doonuma ko de man rus naa doon taalibe keneen ku dul Cheikh Omar Touré bu doon jëm safara sa ñoo fay ànd wallahi lazim bu ma leeroon ne Cheikh Omar Touré mii safara la jëm damay ànd ak moom ñu dugg safara xam naa ñu ko raw ci yàlla waaye moo ma gënal xam naa ay sangam waaye moo ma gënal man falaa ne waaye sang Njaay daal mu ngi dimbale Baye Niass ci ndimbal lim sàkk woon yàlla na ko yàlla dimbali yàlla na ko yàlla taxaw yàlla na ko yàlla suturaal sang Njaay yàlla na ko yàlla suturaal yàlla na ko yàlla taxaw yàlla na ko yàlla barkeel yàlla na ko yàlla dëgëral man Cheikh Ahmed Cissé seedeel leen ma ne bëgg naa sang baraaw sañ naa ko de wala sañ naa ko wa salaatun wa salaamun fi tasaarifil awaani mu ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam way wa jeex na Baye Niass ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min dawaati zaati tatra nahwa taha ma kafaani summa alin wa siha
kon woy wi Oustaz Oumar Niane ki woyoon tabibi qaribun hal shiqami tashmau dama toog démb bi France di football ak Espagne ma ne ko suba damay waxtaan saari man laa bëgg a firi ma ne ko dama bëgg nga woyal ma ko ma firi ko mu woy ko ci saasi ñaari version la ci woy ma ne ko tànn naa bi ndax bii mooy version yow sa identification moom lay dugal dama bëgg ngeen ñaanalal ma Oumar Niane tabibi ndax Baay Ñas rek a tax mu def ko vocal laa ko yónnee ba may tontu dafa def zikar bi automatiquement te lii demul studio de moom matériel am defal ko boppam lii rek liggéeyal Baay la li ma jot ci ay message nit ñu kontaan ngir zikar si neex bu mu neex yàlla rek a ko xam Oumar Niane foo mën a nekk yàlla na yàlla nekkal la fa na nga xam ne man ku bëgg sang barhamu la waaye ku la bëgg laa yow léegi bu soobee yàlla ma Abdou Niang dafa woy alfu salaati jeudi insha allahu ci alfu salaati lay ñëw bés bi Baay Ñas juddu di alxames bi ci alfu salaati lay ñëw man nag bu fi kenn nekk naan dama laa bëgg ngir Baay man duma Baay du man Cheikh Ahmed Cissé laa ku may bëgg nag ma bëgg ngir man ndax man nu ma neex laay mel li ma fi doon def benn mbubb bu ma sol la rek suba dama koy simmi nekk ci leneen damay bañ ngeen dajaloo fii taalibe Baay toog naan non man kay dama ko bëgg ngir Baay suba ngeen gis ma naan waa boo ko roofee boo ko dugalee ngeen naan noo kii daf ma bettu ma leen li ngeen fi doon dégg ngir Baay dundu leen ko te dem seen yoon ma dem suma yoon yoru leen ma yoruma leen dama bëgg wax yi ñu waxtaanee ko mu leer damay bañ ngeen ñëw fi mel ni yéen a ma moom affaire bi neex rek ngeen ñëw noo ataay bi neen ko fuuralee tànk wax ji leer na lii mbubb la dama koo sol tey suba damay sol beneen suba ma sol beneen da ngeen di jéem a xam nit ki bëgg nit ki waaye mbubb bi bu leen ko bëgg nekkuma fi ngeen ne wax ji leer na kat bu subaa ngeen gis ma may wax leneen baleen ma xam leen ne fi kulli xaalin maqaamin waaye fi kulli maqaamin xaalin yéen a ngi may dégg DSN yaa ngi may dégg yow dafoo ji ne jàpp la donc foofu laa ne ñu déglu woyu Oumar Niane tabibi bi live bi 2 heures de temps la 5 minutes moo ci des woy bi 8 minutes la nim ko woyee ngeen bëggee ko yow mi ma woy invité Cheikh Baye Niass maa bañ invité wu ma ko wax ci leer na jaratul copier coller invité Cheikh Baye maa bañ invité wu ma ko léegi jeex na صارما واسل الغواني ndeysaan واعتزل ذكر الأواني وارمي بالبيد الحسان واسل مختوم الدنان والملاهي والمواني من كران أو مباني كل ذي ويك سراب وابغ روحا للمعاني عينها إن حق حق تاليا سمع المثاني dama tëjoon son bi baal leen ma dama ne lii iPad bi may jàngee nii di ci jàng téere Baay di ci firi di ci jaamu yàlla Alimatu Faal Louisville Kentucky moo ma ko jëndal
cadeau anniversaire January 23 yàlla na ko yàlla fay yiw ak jàmm loolu laa doon wax su ko defee waxkat yi jëlaat continuer